xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugg rek ngeen mën ci jot xibaar yi la ci gën a fees dañuy daal di wax ci émission bi nga xam ne moo doxoon ci journaliste bii di Astou Dione waaye itam ak ki nga xam ne moom moo di ex député bii di Cheikh Bara Dolly waraloon nag coow lu rëy dugg ci seen diggante ba ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly yëkkati ay kaddu jëmale ko ci ki nga xam ne nag moom moo di Astou Dione waral nag seen boobu lépp émission daal di tas ndax ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly yëkkati na ay kaddu jëmale ko ci Astou Dione ne ko yow de da ngaa faral gi nga xam ne nag moom moo di waa Pastef loole nag bokk ci li nga xam ne tax na ki nga xam ne moom moo di Astou Dione gis ci boppam waral mu dàq ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly ci li nga xam ne nag moom moo di plateau bi waaye itam ginnaaw loolu le moom ki nga xam ne moom moo di Astou Dione daal dinay génn ci page Facebook am daal di naqaru li nga xam ne nag daal dina koy def waaye itam di wax ne ki nga xam ne moom moo di monsieur Bara Dolly maanaam ki nga xam ne moom moo di ex député Cheikh Bara Dolly nekkoon député bu Touba moom nag dafa daal moo ko daal di posé ci li nga xam ne nag moom la daal di def ndax émission bi nga xam ne mi ngi koy def mu ko daal di ba mu ko tàmbee def yàgg na lool waaye itam invité na ci ku ne waaye itam loolee nga xam ne kii di Cheikh Bara Dolly wax na ko nekkul li nga xam ne nag moom moo di respect te artu na ko te kee nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly wuyu ko ci li nga xam ne nag ci la koy woo mu di li nga xam ne nag moom moo di waxtaan waaye itam ak question bi nga xam ne tontu na ko ndax ku ne xam ne ne ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly moom kii li nga xam ne moom moo di Amadou Ba la doon jàppale ci élection présidentielle yu 2024 yi tourné itam wax ne moom nekkul li nga xam ne nag moom moo di ci opposition waaye ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko lay daal di àndal moom nag xamul li nga xam ne moom moo di opposition ginnaaw bi la nag gis nañu mu xaar waa Pastef woo ko woowuñu ko moom nag ginnaaw bi gis nañu ko mu retourné waat dem ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba ngir ànd ak moom dem ci li nga xam ne moom moo di législative yi ñu dëtmal bokk na ci li nga xam ne nag kàddu yooyu naqare na ko waral nag bokk na ci li nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly bokk na ci li ko merloo muy kàddu yooyu nga xam ne nag yëkkati na ko waaye itam wax ci li nga xam ne nag moom moo di kasoseem législative bi ku ne xam ne ne gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu moo fi am bokk na ci yi nga xam ne moom la ñu gën a ŋàññi waaye itam loolu lépp ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Dolly daf ko daal di buub sànni ko waa APR itam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pastef rawatina ki nga xam ne nag moom moo di Guy Marius Sagna ndax yooyu nga xam ne nag Cheikh Bara Dolly doon na ko wax ku ne xam ne itam ci ki nga xam ne moom moo di Guy Marius Sagna nekkoon itam député foofee ca pencum ndaw réew ma ca moom la ko daal di jëmale kon nag moom Astou Dione ma ngay jégalu li nga xam ne nag ñoom ñoo ko doon seetaan waaye itam li xew du leen lu dul ki nga xam ne nag moom moo di Cheikh Bara Dolly moo ko daal di poussé ci lu ni mel.